bop rew mi geunal len sen bop rew mi geunal len sen bop situation rew mi geunal sen bop neena mbirum rew mi itel len geunal len sen bop lepp dox lepp dox nako yal nako yalla def yal nako yalla def yalla yal na bo tass suñu yaakar ñu ne yalla yalla bo tass suñu yaakar yalla yal na bo tass suñu yaakar yalla yalla bo tass suñu yaakar yalla yal na bo tass suñu yaakar yalla yalla bo tass suñu yaakar ci neeg bi ñu dajé ci neeg bi ñu dajé nga momal ko sa bop nga momal ko sa bop bokuloko kenn bokuloko kenn mom ñu mom ñu bokulo ñu kenn bokulo ñu kenn donte la jaarale ñu ci neeki bay donte la jaarale ñu ci neeki bay ñu ngi lay ñaan ñu ngi lay ñaan yow yow mi nga xamne antal muharrik wal musak yow nga xam ne yaay yëngal yaay dalal mi ngi ne ci sa buntu noo ngi nii taxaw sa buntu bi ma dina ilayka aydi dharaati wal ibtihaali wal iltijaa ilayk loxoy torox loo tiitak aaju woon lu mën a lul suñ bopp dara summa ila ibadika alxaadiriina alladina ukallimu